ñaari gaa yu doy waar dañoo mas a tase mooy kat Iblis ak Firawna. Iblis mi nga xam muy kàccoor bu mag bi moo ko Firawna mi doon naan xamaluma leen jenn yàlla yéen waa Égypte judul man ñu ne déete waaye mu ne maa yàlla ji gën a kawe sax nag far. Iblis daa mas a gane si Firawna xeeñu ko ba mu xam ne mooy Iblis ñuy waxtaan Firawna ne ko nag sa waay kaay ñu waxtaan maag yow ku ci gën a dof ku ci gën a bonum xel. Iblis ne ko xanaa yow Firawna ne ko déedéet yaa may yées fopp. Iblis ne ko déet man Adama lañ ma wax ne ma sujjóot ci ma làng man sama morom ba mbindeef laa taxaw ne maa ko gën gënuma yow nag aji bind ñu ña taxaw yow naan yow yaa yàlla jëkkawa ji saa yaa mën a yaa mën a wax lu dul dëgg yow xam nga ne yaa ma gën a nitoo di ko yaa gën a bon bopp fopp. mu ne ko waa léegi nañ fàtte yooyu léegi xam nga li ma lay laaj ne ko bi nga bonee sa bon gii ma bon sama bon gii ndax am na ku mel na ñun mu ne ko waaw am na ci nit ñi ku mel na ñun de ko ne fu ñu jëm ëllëg bu teew mu ne ko mooy kan mu ne ko waa ji wane yàlla ba nit ñi foog ne mi ngi moom yàlla dong la fi nekkal fekk jegewul yàlla nit ñi di ko muy récupérer alal yi nit ñi di lekk rek bu ngeen jàngee